suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ADODM TV parce que lañ bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci maam yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ADODM TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. bi ñu waroon a waxtaan nag ci njëlbeen dafa am mbokk mu ko sàkkoo def muy Muhammadu Rasul di sunu rakk di sunu xarit xam naa dana ci ñëw ak yéen ci ay leeral ci laab ak yi war ci mbërëg ak meret maanaam dereti wasin maanaam règle ak dereti wasin yooyu yëpp dana ci waxtaan insha allah andi ciy leeral. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow miy teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam donte dangay wax sallallahu ala muhammadin. kon fi ñu yemoon ak yéen démb rekk mooy ci màndargam laab leeral na ñaari màndarga yooyu muy fend gi ak perte blanche boobu yi di génnee ci kanamu jigéen gi ci mujjug mbaragam. léegi nag war na soxna si muy seet boppam ba xam set naam setut ci njaal benn waxtu bépp julli, waaye tamit war na ci moom muy seet boppam ba xam set naam setut ci mujjug waxtu bépp julli ci luy tolloog loo xam ne mën na ca sangu julli ci. foofu nag fi la gën a ràññikoo, fi lañ ko gën a bëggee ndax dañuy bañ mu faat waxtu. moom soxna si it nay seet boppam saa buy tëdd nelaw, waaye digluñ ko soppuñu ci moom muy seet boppam njëkk fajar ndax loolu yi ab coono lañ koy bañ. waaw dañ ko digal rekk mooy muy seet boppam buy tëri. kon su nelawee ba yeewu na seetaat boppam ba xam seet naam setut. bu setee te waxtu julli jot tey julli, waaye su fekkente ne bi muy set maanaam leer na nañ waxtu julli suba paase na, kon kooki julli gi da koy wàcc. waaye su doon koor lay day woor. léegi nag dañuy daal di leeral rek lu jëm ci meret. moom nag mooy deret ji génnee ci sawukaayu ku jigéen ki suy am doom. moom nag la ca gën a bari mooy juróom benn fukki fan, la ca gën a néewit mooy benn sottiku boobu yi ñu waxoon ci ki gis régal. kon deret ji bu continuer lu ëpp juróom benn fukki fan te arrêté wut, la ca dolliku na xam ne feebar la, mën naa sangu ji dem jaamu ji yàlla. moom meret mi nag la gën a néew ci li muy génn moog régal ñooyam, mooy benn sottiku rek. kon soxna si bu gisee benn sottiku rek ci kanamam ci ginnaaw bi mu amee doom na xam ne lii meret la, waaye firiwut ne rek daa war a génnee lu bare. déedéet, bu génnee lu tolloog benn sottiku bu ndaw walla benn toq bu ndaw na xam ne lii meret la ginnaaw bi mu amee doom. la ca gën a néew nag ci set mooy fukki fan ak juróom yu taftaloo. kon ki gis meret mi ay fan daal di set lu tolloog fukki fan ak juróom yu taftaloo daal di gisaat deret na xam ne deret ju bees ji mu gis kat règle ju beru la, bokkut ca meret ma. meret nag ak règle ñoo bokk ay àtte,
ba ci ki nga xam ne sax bi muy gis meretam ak laab da koy dikkal mu am bis yoo xamante si ni da ciy set. kon kooku yi nañu waxoon ca ki gis règle rek lay def, day dajale bis yooyu muy gis meret mi ba keroog muy matal la gën a sori ci moom te mooy juróom benn fukki fan yooyu. saa bu ca setee nag ci diggante boobu bii nag na xam ne sang war na ko, jaamu ji yàlla war na ko. léegi nag ki am ay seex te seex yi mëgante wuñ lu mat 2 weer, deret ji nekk ci seen diggante ñoom ñaar deret meret la. maanaam ki am doom tey toog lu mat 1 semaine door a am beneen doom, diggante boobu bii deret ji fi nekk deret meret la. kon kooku yi day commencé wàññi ca bam amee doom ji njëkk ji ba keroog muy matal la gën a sori ci moom muy juróom benn fukki fan, su fekkente ne deret ji dafa continuer. waaye su fekkente ne ñaari seex yi dañoo magantee lu ëpp 2 weer, kon kenn ku nekk ci ñoom ñaar day am mereeti boppam. maanaam kenn ku nekk dañ koy wàññil mereeti boppam. màndarga mi xamee set gi ci meret tamit moo ko réegal ñooyam, mooy fenn googu mi waxoon ak ndox mu weex moom yi ma waxoon te moo gën a jot ca nañ ko leeralee woon ci màndargam set mi. kon ci gàttal rek réegal ak meret ñoom bokk ay àtte. léegi nag dañuy daal di jàll ci li réegal di tere ak meret, mooy dereti wasin ji. kon araam na ci ki gis règle wala borom dereti wasin ji muy julli, warut ci moom. bu ko defee it du wér te du fay julli gi ginnaaw bu setee. niki noonu koor it dañ ko koy tere, nekkut lu war ci moom. bu ko defee it du wér, waaye nag da koy fay ginnaaw bu setee. niki noonu yi dañ koy tere wër kaaba gi ak li'tikaaf mooy sax ca jàkka ja di jaamu yàlla ak tàbbi ci jàkka dañ ko koy tere. waaye nag su fekkente ne dafa ragal ci bakkanam wala alalam ngir bañ ñu sàcc ko wala muy bañ ñu agressé ko di ko rey, kon su boobaa na tiim tàbbi ci jàkka ji. mën na faa sax nag ba keroog tiitaangeem jooji di dañ. niki noonu yi dañ koy tere muy laal ab kaamil, xanaa lu may muy koo xam ne day jàng wala muy jàngale, kon su boobaa des na leen ko may ñoom ñaar. niki noonu it du araam ci moom jamono bi deret ji di génn muy jàng alxuraan te laalul kaamil bi. waaye nag ginnaaw bi deret ji arrêté nag moom te sanguwut, day araam ci moom mu jàng alxuraan ndax ngànte di nekkoon ci moom kat dañ na. niki noonu it bokk nañ ci yi muy tere ba tey it am fase, maanaam araam na ci borom kër bi muy fase soxnaam jamono bi muy gis règle, doonte dafa nekk ci règle bi mu cee am bis yoo xam ne da cay set, moom waa ji bëgg koo fase ci bis yooyee sax day araam. kon bu ko defee na xam ne am na bàkkaar, waaye nag du tee fase mi tàbbi. niki noonu bokk na ci yi régal di tere ak dereti wasin ab jaxasoo, maanaam ab sëy nga xam ne day araam ci borom kër bi muy bànneexu ci soxnaam si ci li tàmbalee ci jumbaxam ba ci ba tiwoomam te amul lenn loo xam ne da ko faa doxale, moo xam ab darab la wala ab sër la wala lu mën a doon. waaye lañuy tere mu ñàkk faa doxale dara di ca bànneexoo wala muy sëy ak moom. waaye li tàmbalee ci jumbaxam jëm kaw ak li tàmbalee ci bëti boobam jëm suuf moom mën na caa bànneexu nu mu ko neexee. war na nag ci soxna si mu laaj lépp loo xam ne da koo réere ci mbiri diineem ci yi nga xam ne dafa munta ñàkk ci moom, lu mel ne àttay mbërëk mooy régal ak àttay meret mooy dereti wasin ak yu demee ne yooyu. niki noonu
war na góor gi waaye ci soxna si la gën a feddli ko waaye borom këram it daf ko war a xamal yooyu wala mu defal ko ak jàppandal ba mu mën koo xam ci di ko ci soññ di ko digal lu ko may rek moom borom kër bii nay bokk ak moom ci bàkkaar bi it mën naa delluwaat ci borom kër bi su fekkente ne soxna si daf ko bëgg a xamlu mu koy tere waaye sunu jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne li ëpp ci nit ñi doyowuñ jigéen lu dul bànneexu ak faj jite àdduna duñ leen sax laaj ci ba xam ñi ngi jéem a xam seen diine duñ leen ca nemmeeku duñ leen ca soññ te la ëpp ci ñoom ba tey jëfandikoo woon waxi suñu borom ji yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla wattandiku leen seen bopp ak seen njaboot sawara te la ci gën a yéemeti nag mooy kenn ci ñoom bu dénkoon alalam soxnaam mu ñëw am ca lu ko naqari nga gis ko mu mer ca mer bu tar te duñ mer mukk ci soxna si lim sàggane diinam wala lim ko xamut wala li muy sàggane waxtu julleem wala lenn kon mbokk yi nañu gën a seeraat suñu bopp te xam ne jaamu yàlla képp moo ñu fi indi jaamu yàlla gi nag nañ ci jiital xamlu ngir ñu mën a xam nan la ñuy jaamu yàlla. yow mi doon teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam doonte da ngay wax sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ABDN TV escalier bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk